amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko. du juddu jëli du melentaan ci dëkk bii la dëkk. benn xale bu jigéen la amal problème muy Adji Sarr. dañoo waroon a bàyyi yoon mu def seen liggéey ñoom ñaar kese ñu régler seen problème. nga laal Ousmane Sonko wala nga laal foo wërta laal ma ñëw tawtal la rek. ma joxe sama participation ci xew bi. mais damaa gis mbaam xoox yeeg waga yi ñëpp dew bootu ci ginnaaw Adji Sarr pour attaquer benn homme politique muy Ousmane Sonko. benn politicien moo am problème. ndaanaan yëpp dem bootu ci ginnaaw xale bu jigéen bi. attaqué Ousmane Sonko looloo tax ñun ñu défendre Ousmane Sonko ci côté boobu. xam nga li banque ay tànk dafa bankul am xel. Adji Sarr lu mu dox doo am na am xel. dañoo war a bàyyi doomu jàmbur ji ñu manipuler mu dem doxi ay soxlaam. dafa am ay yite waaye moom est-ce que su génnee Sénégal yi daa koy sàkkal pexe moo tax na mu di génn. mais na génn ci lim ne xoolal bu taxawoon ne lii duma ci lenn. malgré li fi xew bëri na trop mais bu génnoon leeral ci li ci nekk nii rek. bu boobaa kenn dootu ci waxat. mais Sonko Sonko si te wax dëgg yàlla moom man nit ku baax laa ko jàppee. waaw te nit ku baax la it nag. parce que dama gis gaa yu baax yëpp dañoo ànd ak moom. par exemple ni mel ak Serigne Cheikh Saliou mi yombul nga gis ko keneen mel koog moom te sëñ Cheikh moom wax dëgg yàlla ay caaxaan yi daray ñàkk fayda moom da cee dooxut wax dëgg yàlla muy Sonko muy nit ku baax nag